alhamdulilahi rabbil alamin mbokk yi tey sama xarit dama seet si sëñ Ahmadou Bamba Dior di jàmbaar loolu nag ci xasida maam Cheikh Ahmadoul Khadim Mbacké yi yéen a ko seen noonu waaw kon sëñ Bamba dama bëggoon nag nga barkeelu dara bu ko defee teg ko ci loxol xarit yi soppe yi ñuy seetaan kon sëñ Bamba bismillah abdul muhaymin ila siwana sasaynirana وتكفنا الإرمان والقسران إلى سوانا سينيرانا وتكفنا الإرمان والقسران لنا رب الأمن من الماسي يا من كفاني در كل ياسي وما علينا بدامة الخيول وطيبا لنا منبرا وديور هب لجميع المؤمنين مع يسير خير بلاء ربي إليك المسير يسر لنا يا ربنا الصلاة في سوى العلني والفلاح نفيت إبليس ومن والاه بخيرنا كنت لنا يا لاو سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. sëñ Bamba kon day mel ne ñu ngi waajal tabaski de mbaa xar am na rek. sëñ bi loolu fàtte woon naa ko nag waaye comme que dugal nga ko ci nag naa ko ci boole léegi daal sëñ gars yi nan gaaw nag sëñ gars yi nan gaaw murid daal sëñ Tuubaa dong la ñuy bëgg ak sëñ Tuubaa wax dëgg yàlla de moom yéen de Bamba sa classe gi wax dëgg yàlla daal timis lu mu gàtt gàtt ñu yónnee moom xar alhamdulilah waaw sëñ bi de wax dëgg yàlla loolu dara ci soppeek murid yi moom maa ngi leen di nuyu te di leen ziar bu baax tey am mbégte sama xarit sëriñ Bamba Dior moo ma seet woon tey di jàmbaar di kàngam nag wax dëgg yàlla ñu xam ko lool li ñuy wax naan kenn du ko laajte ndeysaan ma am ci mbég lool moom ngeen di seen ci télévision bi noonu moom ngeen di seen mu jàllale kàddu noonu kii est-ce que Bamba leer na waaw Bamba teg maa jël mu gën a leer naan ni kay yaakaar naa ni lay gën a leer rek waaye Bamba est-ce que spécialiste nga ci wàllu jël sax sëñ bi Moussa dégg nga nii murid saadix baa ngi nii de bëgg sëñ bi xëydir turandoo ma lool waaw wax dëgg yàlla de dëgg koo alxuraanul karim nag foofu laa ne de dëgg koo xamle ak xamle ndeysaan xamle rek ak jàngal wax naa ki nga doon waaye wax nga ki ma doon de maa ngi